jërëjëf mbokk mu baax moom di Daawuda Jàllo ba tey ci laaj bu am solo boobu aju ci tariqa bi. maanaa laaj bi daal mooy ndax nit ki mën naa def wazifa te fekk booba defagul wirdul laazim. nit ki mbokk mi ñëw ci mbooloo mi fekk ñu ngi door di wazifa te fekk moom defagul wirdul laazim muy laaj ndax dina mën a jiital wazifa ba noppi door a def wirdul laazimam. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Daawuda akay lii ñu miin a tuddee ci tariqa bi alwirdul laazim mook alwadifatul laazima bu nekk mën naa jiitu morom ma. daa fekk ne kay dañoo taamu di def wirdul laazim ba noppi door caa teg alwadifatul laazima. du caageen ne na nag fokk rek wirdu waay jiitu wazifa bi door caa topp. kon kii wazifa ñaari yoon ci bis bi wazifaam mën naa jiitu wirdaam ni wirdaam mën a jiitoo wazifaam. kii wazifa benn yoon ci bis bi it bu dee suba ga la tànn wala ngoon ga la tànn bu mu ci doon wazifa wa mën naa jiitu wirda wa. rawatina nag kii nga xam ne dafa ñëw ci mbooloo mi kon boobaa bu fa buggee nekk di def wirdul laazimam balaa muy noppi mën naa mbooloo ma sottal ci wazifa wa te wazifa ak mbooloo ma kon dina ko faat. kon moom li ràññeeku ci moom mooy na ànd ak mbooloo mi def wazifa wa su wazifa wa noppee mu daal di joxe wirdul laazimam balaa waxtu wa di jeex. wa shukran.